Nabulé deful dara Aziz Dabala Sénégal fuñ tollu ñëpp dañu tit tay ci loolu lañuy def vidéo ay ci ñu dem ziar sama gaay da leen jam ci sama chaîne YouTube Achitusa TV mbokum bu féké abonné wo gon loy xaar abonne toi parce que chaîne bi ci divertissement lañuy wax ci actualité ak bëpp sujet bo xamanteni dina intéresser réew mi bala ñu commencer émel vidéo bi gis nga c'est très simple abonne toi parce que ak ñun ben sujet du lo raw watim que ça comme ni ngeen ko gissé tay vidéo bi ñuy def ni xawna wuté ak vidéo yi ñi faral di def parce que tay ñi ngi ci rompoyé peter sen fu tollu ni ñepp nga dem yakarna di ngeen ma dégg ak micro bi mais dañuy waxtaan vite fait ci mbiri Aziz Dabala ak Nabulay fu tollu enquête bi mi ngi sori comme ni ngeen ko déggé chaque jour ngeen dégg ci wax yu bess bu tayé ñu ni japp nañ 7 personnes bu tayé ñu ni 6 bu tayé ñu ni 9 bu nek ak version bi mi joxe ci mbiri mais fu tollu ni enquête bi ba ni néna Nabulay deful dara parce que buñ xolé ci ñi nga xamanteni ñom lañ japp que ni ñom ñoy présumé meurtrier yi am ben enquête bo xamanteni Nabulay mom laalé nañ ko ci nit yi nga xamanteni bokk nañ ci ñu def dara Aziz Dabala mais entre parenthèses lan mo tax Sénégal fu tollu ni mbiri meurtrier yi bari agression yi bari walum ray gi bari mam dafa dem ba nit yi fu tollu ni damal ni ragalatu ñu def lu ñaaw te bu ñëk Sénégal ñun xamé wu ñu won ni dëkk la bo xamanteni dañu amone sympathie xam nga dañ nako ba dañ suñu slogan moy pays de la tranga pourquoi Sénégal fu tollu ni nit ñi kuy dox sax da ngay gessu parce que yow amato fi do dox yow kasse ndax dëkk bi insécurité bi fi nekk xolal ki nga xamanteni place am daf ko tej daf ci ay canaram ñu ñew ko dajji ko duggu ci place am jël ay bagage am ah boy li sooralé len ko dé gis ngeen gaay instant bi ni xolal ni lañuy def cardinal yi nek ci boutique magasin ci boutique yi dem su guddi len ñew boutique bi ma dendek ñu dajji canaram ibi boutique bi jël coffre fort bi dem sen yoon dara tawul len instant paralel nak la fois passée aussi pikin ñi ngi gis ñen nit ñu doon xex ñu poids ñaar de koku non ah sama koñ la le yaay gis waaji mo jëm waaji ri dem ñi nga jëm ni mo jëm waaji ne xolal li rat xolal li xolal li lii di yoon ñu suy réew mi ñun ban réew lañ nekk ñun ban réew ñu ban réew lañ nekk man mii rek lu tax ngeen gisoo ma gën a def vidéo ci taxi laa nekk ñu jël sama téléphone ak yeneen yoo xamanteni ni mi ngi am ci biir réew mi te kenn mënu koo expliqué Sénégal lan moo fi nekk di am lan moo nekk di changé lan moo nekk di xew précaution la gouvernement bi fi nekk ni war a jël ak nit yi nga xamanteni ni ñoo ñu sàmm loolu lay laaj dinaa leen bàyyi ngeen tontu ko ci commentaire yi te foog naa ne bu ñu waxtaanee yaatal mbiri débat bi dina gën a yaatu donc répondez-moi en commentaire ngeen wax ma gouvernement bi fi nekk ni yenn précaution la war a mën a jël pour que yu mel nii wàññee ko ci réew mi bu leen fàtte aimez la vidéo et abonnez-vous au maximum à la prochaine que ça